tey di alxames fukki fan ak juróom benn ci mois de février atum 2023 loo baaxee mbokk yi. jërëjëf Imaam di jërëjëf waa Xeltu TV yéen ci TikTok bi ak YouTube bi ñu ngi leen di ziar baax di wax ne ngeen di abonné tey partagé tey commentaire tey sem macha allah Imaam tey alxames fukki fan ak juróom benn njëriñ ñu joxe biñ ci jiital mooy koo xam ne soxnaam dafa fay waaw wala daa am donga bu daw waaw wala dafa am doom bi réer masalan ku dem nga bëgg mu dikkaat sa soxna su fay waaw sa soxna su fay soxnaam Oustaz lii loolu la soxna su fay ni waaw nag Oustaz rek lay waay wa neel soxnaam fay kon soxnaam fay mu fekk rek wala doomam réer waaw kay wala ab dongam daw waaw wala mbokkam tukki taga témbe wala ku naan fay nga bëgg mu dikkaat waaw imam wutal morso bu bula waaw nga bind ci allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin ila axir aaya ba aaya ba jeex mu nga jeexati bi kulli shay'in alim waaw bu ko defee nga bind turu kookee bu dee sa soxna bu dee soxnaam la bind turam ak santam ci suuf ñetti yoon ak turu yaayam turu soxnaam ak turu yaayam bu ko defee waaye nag daa ju nga koy binde saxfaraan ak misk laa cay sotti kon bii doo ko binde bi ko fëddar daa ñuy sotti ci daa ji saxfaraan ak misk jaxase ko bind ko boo paree nga morso bi nga wékk ko foo xam ne ngelaw da koy ëf muy naaw imaam day dikkaat ci saasi bu dee soxna jëru woo téléphone bu dee xale bu daw wala xale bu réer wala ku demoon kenn xam fu mu dem incha allah taala day dikkaat macha allah imaam koo xam ne si commerçant boo xam ne si ne maanaam saafara su la jox boo ko xëppee ci place bi wala boo ko sangoo doo gis effet waaw doo gis dara waaw xam nga imaam léeg-léeg day am ñoo xam ne si ne seen àndandoo moo leen di yàqal dëgg la de yow mii man ko mooy si mbokk ñànkat yi waaw yow mi nga xam ne si ne koo ñaan du gis dara waaw ko bindutu saafara wutal pakku lëkk nga jox ko mu def ko ca saafara sa waaw bu dee saafara si ñu ko jox da ko war a sangoo jëlal pakku lëkk mu dugal ko ci biir bu dee saafara si ñu ko bindal suñu war a takk la wutal pakku lëkk damm ca jox ko mu ëwaale bu dee saafara suñu war a naan la wutal pakku lëkk damm ca xooj ko ca saafara su mu naan ndox la rab dootu mën a yàq sa saafara rab du la solo mbuus rab du tuur sa saafara rab du la fàtteloo kon commerçant bi nga xam si ne xeetu bàyyi njaay bu nekk def na ko gisul dara mu ne sëriñ si dañuy naxaate ba man sang naa bu sonn dugg naa bu sonn suul naa bu sonn bindal ko isaara aw tijaarat na aw laxaw in faddu ilayha ba aaya ba jeex ba aaya ba jeexee imam nga daal di wut pakku lëkk boole ko moom jàmb ko di mu koy wis ci place bi wallaahi la nga dana gis changement bu baax a baax changement waaw gis xam nga bu dugg waaw waaye moom am ay àndaale wala moom la sëtu dootu ko mën a jëriñoo waaye aaya bi boo ko bindalee commerçant de ñetti yoon mu jàmb ko boole ci pakku lëkk di ko wis ci place bi macha allah taala dana gis li nga ko wax imam waaw lii xeetu ubbiku la boo xam ne si ne waaw mosuma gis ubbiku bu mel ni moom du bokk rek di nekk ci waaqe mosuma gis ubbiku lu mel nii ñu dimbali ma ci rek ba ma jox ko rek waaw non dama ne après nga waaw moo ci defal waaw bii moo ubbi bu nekk ci waaqe mosuma gis ubbeeku mel ni imam waaw ci ay mbir mu tëjee kot dëgg këcc mu sang ba sonn diwlu ba sonn suuf ba sonn sëriñ bu ne mu dem ca dara gisul dara wallaahi bu defee lii day gis wallaahi lancim daa ko jinkee bu defee lii day gis ay bundam day ubbeeku foo wala fi ubbeeku kay woo ma ci sama numéro yaa ngi engagé de ubbeeku lii malheureusement nit mënut a tëjee def ko te ubbeeku mu ne bind day bind alam nasara 111 alam nasara fi ji di xaar 111 fi ji di xaar nit xobi si génn 111 bu ko jàmbee fekk bind na 111 alam nasara bind fi ji di xaar 111 jàmb ko wut xobi si génn def ci saafara si wut sunguf si xaalis def ci suufu xaalis rusuti xaalis waaw mooy rusi def ci wut xorom ak suukar def ca sangoo ko 7 jours comme mën a doon ak lu mën a tëj lu mën a doon imaam day ubbeeku waaw day ubbeeku kàccit kay waaw koo xam ne sa loxo daa bënn da nga am xaalis de waaye loo am day seey day dem oustaz waaw loo am dem am na lu ñu fay encaissé wéy maa la ko wax ñu ngi fi encaissé 50 000 waaye yow mu ne 2 francs yaa leen di passaale loxo bënn moom yëpp yi ma ci joxe bii ma ci gën a wér mais ban bindal juróom-ñaari faatixatul kitaab waaw nga bind teg jàpp naa ko boo ko jëmbee waaw bu gaay ataaya bu noppi waaw ñoo naan mbuum ma kon moom am na sama sax mbuum la mbuum moom waaw nga mën na mbuum ma waaw def ci saafara si waaw bopp waaw wut xorom ak suukar def ca taxaw ci naaj tibb ci sa takk ndeer suuf si def ci waaw imaam sangoo ko boo ko sangoo macha allah tabaaraka loo am mu def loo am day toog sa loxo dëgg maanaam da nga dem ba yor ci xaalis yow da nga jàpp ne suñu borom daa bëgg a taxañ sa wërsëg jox la ñi nga xam ne dañu dem ba
dangay xëy wala dangay ñëw foo toll da nga yor xaalis billahi wallahi li moo ko defee loxo bu bënn moo ci aay loxo bu bënn lay yor mu seey wala lay mu réer wala xëy fu mu dugal mukk da ngay tàggoo moom ok imam waaw koo xam si ne mën nañ la sangatu xaalis waaw dugg naa ko sangatu xaalis imam waaw sangatu xaalis da ngay bind waa jaxat loxo meeral mën dugal 70 waa jaxat loxo meeral mën dugal yaa waxaab yaa rasaaxu 70 waaw nga boole ko imam tob bu ñëw waaw garabu ñëw xam naa boo gisee garab bu sax ci kawam waaw muy tob bi nga xam si ni léeg-léeg picc yi ñëw macc sànni ca waaw mu sax tob bu ñëw waaw imam nga wut ci tob bu ñëw waaw def ci saafara si xorom ak suukar def ci saafara si kàkkatar waaw suuf suñu jóg ba jàll waaw nga tibb ci suuf sax loolu jafe na lu sax yow imam kàkkatar bari nga tibb ci suñu jóg bi jàll waaw gis nga imam wallahi lazim xaalis dana dikkal guddeeg bëccëg foo mel ni xaalis dana nekk xaalis dana dikkal waaw xaalis dana ko ñu sangatu xaalis yokku na ci wala ci laa ko jëlee laa ko joxe imam ku bëgg kaaraan yi ci cat lépp luy danse cat ko gën a danse wala ci bu ne bëtëg lam ni sax dana dugal gileem ci cin cat day topp ba ci bàmmeel ñu doon xaalis bi du jeex nii bu ñu di ko cat ba mu xëy di yalwaani bi la ko oustaz bu nit dana rafet loolu ñu catu ko mu judd tey ñu catu ko mu faatu kon cat baaxul imam lii boo ko defee da nga mucc ci cat ci ñaari baat la yi ci alxuraan ay yamul xale bi neen xale bu moom ngi bind 100 fois bu ko defee nga jàmb ko di ko moom doo ko sangoo da nga koy raayoo 40 jours gis nga ku mënatu loolu xool li asamaan si defaat ci leneen waaw mënul ci yow tus dara gis nga sa kaaraange ceeb bi waaw moom fi jaxoon nga koy bind bisu ëjj waxtu yor waaw ku ko xas am woo nga comme bu la neexee su ñu ko def yaram lu bàyyi leen ñu wax mënul ci yow dara boobu ànd reenu kaay waaw boobu laa woon mbir la boobu laa woon sax oustaz sax di joxe de ku takk xala bàyyi ma joxe bi ñu pose ku takk xala def léegi dañ léegi dañ moom gën nga dimbali xala moom waaw léegi fi ko defee fi la dañee waaw xam nga fi wutal ñetti nen ginaar waaw du ko defee nga baxal ko ba mu bax nga xolli ko teg nii waaw ñun bu nekk ñetti nen nga njëkk jël dañ ci bind xaala Muusa ma jëftum bihi sihru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amal mufsidin te imam ak ñu jàng xam ay la wax ak waaw xaaral Moussa maa jiitu bi sihru waaw inna allaha sayubtiluhu lay day fan yàlla lépp la toj laa yuslihu xamal mufsidin yàlla du ànd ak jëf waaw yàqkat yi nga bind ko ci benn teg nii xooliwaat beneen nen bi nga bind ci awalam yara la sini kafaru anna samaawaati wal ardi kaanataa ratqan ba aaya ba jeex mi nga jeex ci afalaa yu'minuun nga teg nii jëlaat beneen nen bi bind ci wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa ja'alnaahu habaa'an mansuuraa dafay lekk léegi awla bu très bien boobu baax de sax billahi fi ko lekk la mu jug waaw bu jug kawlal bu fekkee ci kawlal lay toog waaw bu ko lekkee affaire bi danaan jug taxaw xale bi lay toj noonu am xale bi dañ ko bind sànni ko ci géej am xale bi dañ ko sànni wala korte wala fu ñu ko mën a def wala ci armée lañ ko suul ak xale bu la mën a takk ak ku la mën a takk xale ak nu ko mën a takkee laa wax ñu bokk ci mu dem ci saa temps bi dina takk nag waaw ñu waa xeltu waaw ñu waa xeltu waa ziar bu baax di amaan mbégte bu baax macha allah sa yére maa ngi ma ko mooy ma ko de ama bi riba mooy ma ko nekk sama xarit waaye riba du sa oustaz ñu koy jëlom sa weer rek waaw kon di la jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne suñu technicien bi sëriñ si xanaa ñam macha allah tey moo nekk ci technique bi di ko jaajëfal waaye di jaajëfal waa Xeltu TV ak ñi nga xam ne ñoo ne ci YouTube bi imam di wax ne macha allah yow it kenn du yow ndax da ngay dégg yow tey di alxames fukki fan ak juróom benn ci mois de février atum 2023 looy baaxee mbokk yi. jërëjëf imam di jërëjëf waa Xeltu TV yéen ci TikTok bi ak YouTube bi ñu ngi leen di ziar baax di wax ne ngeen di abonné tey partagé tey commentaire tey sem macha allah imam tey alxames fukki fan ak juróom benn njëriñ ñu joxe biñ ci jiital mooy koo xam ne soxnaam dafa fay waaw wala daa am donga bu daw waaw wala dafa am doom bi réer masalan ku dem nga bëgg mu dikkaat sa soxna su fay waaw sa soxna su fay soxnaam sa yi do la mu soxna su fay ni waaw ne ko sa rek lay waay ko neel soxnaam fay kon soxnaam fay mu kay kay wala doomam réer waaw kay wala ab dongam daw waaw wala mbokkam tukki taga témbe wala ku nang fay nga bëgg mu dikkaat waaw imam wutal morso bu bula waaw nga bind ci allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin ila axir aaya ba aaya ba jeex mu nga jeexati bi kulli shay'in alim waaw bu ko defee nga bind turu kookee bu dee sa soxna nga bu dee soxnaam la bind turam ak santam ci suuf ñetti yoon
ak turu yaayam turu soxnaam ak turu yaayam bu ko defee waaye nag daa juñ koy binde saxfaraan ak misk la cay sotti kon bii doo ko binde bi ko fëttar daa ñuy sotti ci daa ji saxfaraan ak misk jaxase ko bind ko boo paree nga morso bi nga wékk ko foo xam ne ngelaw la koy ëf muy naaw imaam day dikkaat ci saasi bu dee soxna jëru woo téléphone bu dee xale bu daw wala xale bu réer wala ku demoon kenn xam fu mu dem incha allah taala day dikkaat macha allah imaam koo xam ne si commerçant boo xam ne si ne maanaam saafara su la jox boo ko xëppee ci place bi wala boo ko sangoo doo gis effet waaw doo gis dara waaw xam nga imaam léeg-léeg day am ñoo xam ne si ne seen àndandoo